mbokk internet yi nuyu naa leen wax leen daal leen ak jàmm ci Live bi l'international tey nag dañ leen indi ay xibaar jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo di Alioune Tine mi nga xamante ne moom moo jiite Afrikajom Center moom Alioune Tine nag dafa daal di bind posté ko ci li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux di XX li nga xamante ne moom moo di Twitter mu daal di wax ci yëb bi jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo di situation bi nga xamante ne moom la réew mi nekkee maanaam situation bu tar bi nga xamante ne réew Sénégal moom la nekkee moom Alioune Tine nag mu ngi xamal ne li nga xamante ne réew Sénégal moom la nekkee jamono ji ñu toll nii maanaam tolof yi nga xamante ne noonu la réew mi nekkee lenn mënul ko cee génne lu dul ñu daal di teggi loxo ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko moom Alioune Tine ni la gisee ne loolu kese moo mën a tax ba li nga xamante ne moom moo di réewu Sénégal jógee ci crise bi nga xamante ne moom la nekkee maanaam jafe-jafe yi nga xamante ne moom la suñu réew nekkee jamono ji ñu toll nii moom Alioune Tine nag mu ngi xamal ne li nga xamante ne moom moo mën a indi solution ci lii nii yëpp ci tolof yi nga xamante ne askan wi koy jànkuwanteel mooy maanaam yoon di daal di teggi loxo ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko waaye tamit teggi loxo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di yeneen détenus moom ñi nga xamante ne daf leen tuddee ay détenus politique ñi nga xamante ne jàpp nañ leen ci li nga xamante ne moom moo di mbir yi nga xamante ne jotoon na fee xew waaye tamit ci leneen li nga xamante ne bokkul peut-être ak li nga xamante ne loolu la réew mi jotoon dund ci weer yi ñu weesu moom Alioune Tine mu ngi xamal nag dañoo war a fàtte li nga xamante ne moom moo fi jotoon am maanaam li nga xamante ne moom moo di jafe-jafe wala tolof wala tension politique bi nga xamante ne amoon na jotoon na fee am ba mu am lu bëri li nga xamante ne jotoon na yàqu ci réew mi am itam ñu nga xamante ne jot nañ see gaañu moom Alioune Tine nag mu ngi xamal ne loolu yëpp dañ ko war a fàtte daal di tijji beneen page bu bees moom sax dem na ba jël exemple ci ki nga xamante ne moom moo di Nelson Mandela ak ki nga xamante ne moom moo di Tutu mu wax ne loolu la ñu war a jëfe maanaam ñu daal di ubbi benn waxtaan bu yaatu bi nga xamante ne nañ ko jëmale ci li nga xamante ne dafay sukkaliwaat li nga xamante ne moom moo di réewu Sénégal waaye tam ñu mun a fàtte li nga xamante ne moom moo fi weesu maanaam xew-xew yi nga xamante ne xewoon na fi te kenn rafetlu ko moom Alioune Tine nag mu ngi xamal ne li nga xamante ne moom moo di réewu Sénégal dañ kaa war a daal di chaque fois bu ñu si mënee addu ñu daal di koy waxtaanee ngir indi li nga xamante ne moom moo di indi saafara ci li nga xamante ne moom moo di nekkin réew mi moom Alioune Tine nag mu ngi xamal ne li nga xamante ne moom Nelson Mandela ak ki nga xamante ne moom moo di Tutu doxal nañ ko mën nañ ko doxalee fii ci réewum Sénégal bu ko defee li nga xamante ne moom moo di réewu Sénégal daal di mën a am jàmm ndaxte moom dafa jàpp ne kenn ku nekk suñu rek bu fekkee ne am nga jàmm wala boo en tout cas boo nekkee ci réew mi parce que dafa am keneen ki nga xamante ne moom kooku moo tax ba yow nga mën a am wala bu nga mën a nekk loolu waral nag moom Alioune Tine mu ngi xam ne nag li nga xamante ne moom moo di moom moo mën a tax ba li nga xamante ne moom moo di réew Sénégal mu jógee ci crise bu nga xamante ne moom la ñu nekk moom maanaam daal di libéré ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko mi nga xamante ne kii di avocat am di maître Clédor Ly xamal na ne fu mu nekk ni moom li nga xamante ne moom moo di wér-gu-yaramam sutante na trop bu baax a baax ba fu mu nekk ni moom moo Ousmane Sonko mu ngi ci coma te fu mu nekk ni moom li nga xamante ne moom moo di kër docteur yi ñu ngi def seen kënt lay kattan pour mu daal di mën a jot ci li nga xamante ne moom moo di sagom ndaxte moom avocat am di maître Ciré Clédor Ly xamal na ne moom Ousmane Sonko nekk na ci coma fu mu nekk ni sax mënul ràññee kenn loolu waral nag moom Alioune Tine daal di xamal ne fu ñu nekk ni moom dañoo war a jiital li nga xamante ne moom moo di waxtaan waaye tamit njëkk a génnee ki nga xamante ne moom moo di Ousmane kaso ci li nga xamante ne moom moo di kaso bu mu nekk loolu lépp yëpp yooyu tam lañ leen ko toppal ba xam ana loolu li nga xamante ne Alioune Tine bind na ko lan la mën a indi ci li nga xamante ne moom moo di situation bi nga xamante ne réew mi nekkee na ko rawatina li nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko nekk na ko jamono ji ñu toll ni mu nga xamante ne yaramam sutante na trop waaye tamit moom Ousmane Sonko muy sàkku ci li nga xamante ne moom moo di yoon ñu daal di koy delloo fii nga xamante ne moom moo di prison Sébikotane bi nga xamante ne moom la nekkoon mu indi nag li nga xamante ne moom moo di njàkkare ak titange ji nga xamante ne ñoom ñoo di jege ñaala ak ay farandooram ndaxte jamono ji nga xamante ne moom Ousmane Sonko yaramam mu ngi sutante trop muy laajte ñu daal di koy delloo ci nga xamante ne moom moo di prison lii nekkul li nga xamante ne jege ñaale ak farandooram neex na leen ba tax na mu ñoom ñi nga xamante ne ay farandoor ak jege ñaale ñoom ci président Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moom moo di avocat am di maître Clédor Ly daal di am njàkkare bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di situation bi Ousmane Sonko nekkee mbokk yi lii la leen indiloon tey ci xibaar comme ma ko woon sànq léegi nii rek Alioune Tine daal di bind xamal ne li nga xamante ne moom moo kese moom
mun a tax réewum Sénégal nekk ci situation bi nga xamante ne ci la nekk mooy ñu daal di génnee ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko ci kaso bi nga xamante ne moom la nekkee. ma leen di jox dig daje ci yeneen jotaay xibaar incha allah ci Laye Roby l'international comme ni ma ko waxoon sànq léegi nii rek na leen toppal mbir mi ba xam ana loolu yëpp fal na nar a mujjee ak li nga xamante ne moom moo di yoon waaye tamit kaddu yi nga xamante ne moom Alioune Tine bind na ko lan la mën a jur ci li nga xamante ne moom moo di situation bi Ousmane Sonko nekkee jamono ji ñu toll nii.